tey nag ñi ngi ñëw fii ci kër Serigne Bassirou Mbacké imam moom Serigne Moustapha imam moom Cheikh Abdoul Khafour moom Mame Mor Diarra Magi mag borom Sam dëgg la di bis boo xam ni bisum ngërëm la maa ngi dégg mu ne en 1993 ci lañ ko jël jox ko jàmbaar ji Cheikh Mahamadou Moustapha moom Serigne Bassirou ba 2013 yam ak ñaar fukki at kon sëñ Bass léppam ñaar fukki at ñaar fukk la mu am tawfeex nag ci Cheikh Ibrahima Fall lam nga xam ne ku bëgg a jëriñu Sëñ Tuubaa buntu bi mooy Cheikh Ibrahima Fall te ku la xam ne ñaar fukki fan ci weeru koor ci la Cheikh Ibrahima gisee woon te woon ak sëñ Bamba moo tax sëñ Bassirou nag dàq ñaar fukki fan yooyu Bassirou ma bëgg nag nga ñëwal ma ci sëñ Bassirou imam moom sëñ Moustapha imam tey ci bis bi xam nga loolu wax ci dana lu yomb ndax ñun kat Bassirou bu Khafour gi fi leen di yaroo warkat waaye sëñ Bass bari na gone yooyu waar macha allah buñ ko rombee sax duñ ko xàmmee ndax digal ndigal rek bàyyam jël ko doyloo ko sopp ko caari fa woon tey mu nekk fa nag ak njub nekk ci li ko bàyyam digal bu gaa yi xëy di wax luñ xamul bu def luñ mënul jaamu yàlla jàngal Xuraan ak dimbali jaam bi warkal sëñ Bassirou daal xam nga lu ma xam ci moom ñaanal ko yàlla ak yonent nag sëñ Touba ak Mame Mor Diarra maamam ak waajuram bu baax bi di si Moustapha mi nga xam ne lu fi bàyyam bàyyi woon raaful déedéet yàlla ko yàlla bàyyi suñu kanam daa yokk lépp Moustapha maam nag coow li moomu la kooku moom sëriñ la boo xam ne ku ko am war ko jàpp ak sa fukki loxo boo mën nag sa doom joo xam ne carrément la nga bëgg ci la nekk kon nag sëñ Bassirou yàlla ñu ko teewee déwén bu déwénee loo mën ren bu déwénee nga mën lu góob ci daraja sëñ Bassirou waaye sëñ Bassirou da jàkkaaroog teraanga joo xam ne teraanga yi sëñ Tuubaa rek a mën a toll nii kii teraanga ci la yem sëñ Bassirou nag sëñ Tuubaa daf ni woon ganaar ba ci gëlëm ci la teraanga yem te man gisuma man lu gën a kawe gilem déedéet moo tax sëñ Bassirou ñëw indi gilem gilem gi nag daa bokk ci li mu jébalewaat nga xam ni bis bi rek la am bis bi rek la bëgg bis bi rek la tey sama moom lay tiitaroo moo taxit képp ku waaye képp ku ko bëgg ñëw ko ci bis bi barke sëñ Tuubaa moom daal yoon waa ngi nii mi ngi noonu ñoom dañuy wane bis bi yàlla sàkk rek sëñ Bass yàlla na fi yàgg te wér Bass daal moom daf noo wax ca Porokhane ni man spécial ki may roy mooy Cheikh Ibra Fall képp jël na taanum Cheikh Ibra teg ca gannaawam toog ci kanam Amadou Fall Seer Ndiaye gërëm ci moom ca ngaay bay naaru déggen Fall waaye góor dëgg bàyyi Lalla Fall Issa Dieye Fatim pen na la sukaabe ngoone Dieye Cheikh Ibra Fall rek kenn du moom mooy roy kaayam moo taxit sëñ Bassirou waaw boo ko séenee da ngay séen Baye Fall bu la jegee xeeñ la Baye Fall waaye bu toogee sap ak Baye Fall muy sëñ Bassirou borom caari mbaa war kenn du moom barke Cheikhul Khadim xam naa daal li ma mën a expliquer ci moom daal waaye moom boo ko fekkee muy nelaw di nga ko yebe waaye bu yeewoo doo ko yeb te kenn du yeb maam sëñ Tuubaa di ko jaari ci moom rawatina nag Sëñ Abdou Khafour borom yàlla nee na laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah jaamu yàlla jàngaar Xuraan ak dimbali jaam yi bu gaa yi xëyee di wax luñ xamul mu def luñ mënul te sa nawle nag bu jëfee ba daw la mën a wax ba dem laa ilaaha illallaah yàlla ko yàlla lafal cet amin li mu yéen a bàyyam amin yàlla ko àggale ak jàmm amin jërëjëf Sëñ Tuubaa amin moom ko yàlla jàll mi ngi nii Sëñ Tuubaa nii lay mel sa bopp Sëñ Tuubaa day dëgër sëñ Moustapha imam moo la defar ba noppi ci yow te daa am ngërëm
kooku ba muy def Porokhane du léegi tubaarkàlla macha Allah sax ngërëm ba kum ngërëm tubaarkàlla foo dem ñu xam ne moo la gërëm yàlla na yàlla bàyyi ak moom war ma day ji nga xam ne tubaarkàlla bu ñëwee ci kër sëñ bi ñëpp xam ne sa day ñëw na yàlla fi yàgg tëdd am day rëy lool tubaarkàlla macha Allah barke Serigne Bamba ma nga nee toog ñaar fukki fan borom tonni si am ngërëm ak ko mënul àndee boo leen xoolee xam nga borom gileem yi mi daam ngërëm mooy Cheikh Mbaye Diop yàlla yàgg Mbaye Diop àjjana Cheikh Mbaye Diop àjjana borom addiye yi te du ko wax tubaarkàlla macha Allah bu ko ay li wax luñ xamul ñu def luñ mënul jàmbaar sa ko jaay nga ni toog mënoo wax ba dab cay sëriñ bi mënoo wax ba dab ko baal gaa yi wax rek ngay jëf bàyyil gaa yi wax ngay jëf Serigne Moussa Nawel Mbacké gërëm ko dëgg la waaye ñu tuddee ko Serigne Bassirou borom tiib Nasru Alimi Garmi Kokki Njaareem may Cheikh Mountakha Mbacké kon nag tey jii fii ñëw rek la ñu war a ñëw waaye dugg yi waaw ko dàqal lu mën a am ndax Bassirou tànn ko waaye tànn rek toog na ba Cheikh Ibra Fall Amadou Fall Seyar Gaye biran dëkk ma cangaay bay naaru déggan Fall ma farma Yaasin daal bu jubul Cheikh Ibra Fall moo tax bis bi daa sëf sëf ak Baye Fall waaye loolu bu la gi sëñ Bassirou yàlla na yàlla bàyyi sëriñ amiin loolu nga wax yi lépp nag jikko yooyu yëpp dafa daje ci Cheikh Dawda dafa baax Cheikh Dawda bu ñu demee Diouroup ànd ak Cheikh Mouhamadoul Bassir mii dëgg la lu mu jàppoon bàyyi na dëgg la balaa def dara dañoo génn Diouroup dëgg la wàcce boppam nekk Baye Fall di liggéey guddi ak bëccëg akat lu nu suñu ku baax ki yónni ci moom suñu demee dana jëf lu ko rëy lu ko Cheikh Daouda moom li am solo naan du li am solo Cheikh Daouda li am solo jàmbaari sëñ Moussa imam mooy mel noo xam ni barkalla maanaam